juróom-benneel bi mooy anglais làkk la woo xam ni daf lay dimbali ci nga mën a jëfandikoo lënd yi maanaam internet. ndax jamono ji ñëpp xam nañ ni àdduna bi doo mujj nekk ab dëkk te li waral loolu mooy internet. waaye looy gëstu boo ko jaaree ci anglais ci ngay gën a ëppee maanaam ay information ci ko boo ko jaaree ci weneen làkk. juróom-ñaareel bi mooy wàllum tukki. boo demee bay tukki nga jëfandikoo anglais wala am xam anglais dégg anglais dina la dimbali saw yoon mu gën a jàpp ndax boo demee ba war a laajte lu mu bon moon même bu nekkee déggoo français boo déggee anglais wala déggoo espagnol nga dégg anglais boobu lu mu bon boo tëjee juróomi nit dana am kenn koo xamante ni seeni dana ko ca dégg mën laa tontu sa soxla. kon touriste ki nga xam ne day tukki di wër anglais day nekk ngànnaay loo xam ne mën na koo jëfandikoo. juróom-ñetteel bi anglais moom mooy làkk bi nga xam ne làkku business la. wàllu jokkalante gi ci jaay jënd ci amlante mi ngi gën a amee gaawee ci anglais. businessman yépp ci wàllu commerce international ak yu ni demee ci wàllu jëflante gi nga xam ne moom la réew di jokkaloo ci wàllu business lu ci bari ci njëlbeen en anglais lay doon. bu ko defee ñu mën koo jëlee ci anglais daal koy yóbbu ci yeneen làkk traduire ko. lu ci mel ne États-Unis boo jëflante ak ñoom Canada ak yeneen réew yi nga xamante ni seeni comme ni nga xam ne moom lañ ko tuddee woon ci ginnaaw toll ci juróom fukk ak ñett ci ay réew yoo xam ne anglais mooy seen làkk yu ñu jëfandikoo. juróom-ñeenteel bi mooy bu nekkee daal yow dégg nga anglais mën ngaa jàngee fu la neex ci kaw suuf ci àdduna bi. mën ngaa jàngee fu la neex ci kaw àdduna bi ndax àdduna bi foo mën a dem rek ak fu mën a doon rek am nañ programme boo xam ne ci anglais lañ ko mën a jàngee. boo demoon Inde boo demoon Chine boo demoon États-Unis boo demoon Canada foo mën a dem rek am na programme boo xam ne mën na ko jàngalee ci anglais. kon anglais làkk la boo xam ni amul maanaam barrière amul foo xam si ni fañ la naan moo foofu la yam. jàpp ni fu àdduna bi àgg rek mënees na faa jëfandikoo anglais ci jàngale ko. fukkeel bi mën nañoo wax ne anglais mooy làkk wi nga xam ni moo lay jox moo lay ubbil buntu mën a jëflante yeneen maanaam mbatit yi ak yeneen mboor yi. ndax boo déggee anglais dina la dimbali nga mën a seetaan film yu bari nga mën a déglu musique yu bari waaye nga mën a lire lu bari ci wàllu littérature ni ko noonu tamit nga mën na découvrir ay réew yu baree bari. te loolu noonu lépp li ci ëpp lu ñuy joxe ci xam-xam ci aju ci yooyu ma tudd ci anglais la ëppee. kon dégg yi ngay dégg anglais daf lay dimbali nga gën a yaatal sa expérience waaye tamit daf lay dimbali nga gën a am ak ubbiku ci yeneen maanaam mbatit ak culture yi nga xamante ni si mu am. kon yii nii yenn la ci njariñ yi nga xam ne mënees na koo tënk mën naa tax nit ki war a mën a jàngi anglais. jërë ngeen jëf noo leen di ñaan ngeen bindu ci seen chaîne bii nga xam ne mooy jàngale anglais ci wolof.